asalaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 ñeenteelu bëccëg bu Ligue 1 bi kon résultat yi nii la tëdd ci samedi bi nag lañ ko tàmbale Guédiawaye ak Teungueth Tembo 1 bi Pape US Ouakam am ndam bu njëkk ci jamono 3 buts à 1 Sonacos nag Génération Foot moo ko daan ñaari bal ci dara sa dimanche ñoo nga wéyle Samba Linguère ak waaye Stade Mbour 0 bi Pape US Gorée kat Jaraaf moo ko daan 1 but à 0 jëlee Jaraaf man bi mooy seen ndam bu njëkk depuis ndorteelu championnat bi ak démission yu jàmbaar yi ñooy daan Casa Sport bi ñu ngi jafe-jafe 3 buts à 0 dinañ wéyle jonte ce lundi 20 novembre Dakar Sacré-Cœur moom mooy dalal AS Pikine ci classement bi Teungueth kon mooy leader avec 8 points Dakar Sacré-Cœur 7 points et que ci suuf classement Stade Mbour Casa Sport ñooy fermer la marche et que meilleur buteur actuellement ci championnat bi jàpp leen bu am mooy Mbaye Jacques Ndiaye bi ma ngay doxal fa ci TFC ak 4 réalisations et que jàpp leen doon nañ commencé leen mooy ñaareelu bëccëg bu pour qualifier leen mooy mondial 2026 ce dimanche ci noonu Zimbabwe Nigeria dañoo temb 1 but partout kon Nigeria am nañ problème ndax ñoom kat ci 6 points possible ñaar dong de lañ ci jot a am vraiment sud bi baaxul dara. Burundi nag Gabon moo ko daan ñaari bal ci benn Gabonais kat ñu ngi ci yoon bu baax ñaari ndam yu tegloo de même que Algérie mooy daan Mozambique ñaari bal ci dara. Égypte jaar ci kaw Sierra Leone même score avec un doublé de Trezeguet. Soudan nag mooy mujj daan RD Congo bi nga xam ne nee nañ kat dañ doon nag comparé wu seen bopp ci poule bi ak Sénégal waaye ñoom dañoo mujj la ji et que jàppaleen Sénégal ci poule boobee la nekk. Alerte info comme ni nga ko fësalee nag André Onana nag quitté na rassemblement des Lions d'Ottawa ginnaaw ba mu amee gaañu dina lu utali nag foofee ca Manchester United bu ko defee kat ñu mën a saytu wàllum blessure seet bi qualifié na première fois li nga xam ne nag moom mooy Euro. jàpp leen bu baax kon pays yi nga xam ne qualifié nañ comme ni ngeen gisee nii ci image am nañ ci pays bu ci mel ne Albanie Slovaquie Turquie ak les vice champions du monde yi nga xam ne ñooy France ak ci ñooñi nga xam ne ñooy équipe bu Kylian Mbappé kon jàpp leen seen ndaw bi mooy Varane Emery kon moom nag liñ fësal mooy que narul joué war di des ci atum 2023 ginnaaw gi ba mu amee gaañu. Kylian Mbappé ginnaaw gi démb ba mu dugalee nag bii bu sori lool voilà. 42 mètres kon liñ fësal ci xibaar yi kat bii boobee kat gulet ñu gis ko ci équipe nationale bu France et que ñetti jours donc ñoom ñoo marqué 300 bii ba ñu amee ñaar fukki at ak juróom du keneen ku dul Puskas Pelé ak ki nga xam ne mooy Mbappé et que di meilleur buteur de l'équipe nationale de France Diable Olivier Giroud moo nekk ci kaw ak 56 buts Thierry Henry 51 buts Kylian Mbappé à son âge 47 buts kon xaar leen bu baax a baax kat moo raw ñooñee nekk ci kanamam dayo Upamecano mu ne nag boo waxee dëgg rek France dong de la mës a xalaat pour mën fa jogante depuis que ba mu amee 15 ans kon mosul xalaat naan ay Sénégal ak wala Guinée kon choix am était clair ba mu nekkee xale le tëral lépp. Willy Sagnol mu ne équipe bu France bi kat voilà nañ ko waxti de waaye nag potentiel bu ñu am benn équipe nationale amu ko ndax France dong de mooy pays bi nga xam ne kat ci poste boo jël am na 3 joueurs yi nga xam ne ku ci nekk boo ko tegee mu doxal OGC Nice bi nga xam ne vraiment sur le plan défensif ñi ngi wane lu mucc ayib kon voilà ci di championnat européen yi ni ko fësalee ci xibaar yi mooy que ñoom dong ñoom ñoo encaissé 4 buts ci seen 12 derniers matchs ek nag jàppale amal nañ 9 clean sheet ci seen parcours bi ñu amalagul saison 2023-2024. novembre bi weesu li ñu fësal mooy que Paris Saint-Germain proposé woon na 93 millions d'euros pour signer Endrick ak jour bu ñu naan Estevao waaye nag jàpp leen bu baax nag dañ leen gàntal ndax Endrick moom kat dafay mujj doxali foofee ci Real de Madrid dañuy xaar moo am 18 ans comme ni nga ko fësalee ci ay xibaar. ek ndaw brésilien bi nga xam ne actuellement mi ngi avec la Seleção keroog seen coono bu ñu amal contre lu Colombie mu ñëw ñu nërmeelu joué na nag waaye nag moom jàpp na ne kat Messi naam joueur bu mag la waaye moom kat dafa safoo lool kii nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo. Denzel Dumfries moom kat joué na 50e sélection ak les Pays-Bas. Romelu Lukaku mu dugal nag 4 buts ñu koy woowee quadruplé ci fanweeri simili ak juróom benn ak pays bi mooy Belgique contre Azerbaïdjan et que bi mooy 17e biom ci 19 matchs yu jëwantegul cette saison ginnaaw gi nag biom boobee bii nag mooy 83e biom ak waa
ak waa Belgique et que voilà ci parcours bi actuellement ñu koy amal pour rappel ñoom qualifié nañ ba noppi ci Euro 2024 bi mooy 14e réalisation kon moom moo dàq dugal actuellement ci joonte yooyee et que Pape Firmino moom ka dafa mujj génne àdduna muy uyoo ci José 62 ans la am li fësal mooy que dafa amee crise cardiaque. Bruno Fernandes ci offre yi nga am ñu koy fësal ci ndodd dem naan ko club saoudien bëgg nañ ko lool mu ne nag voilà kontaan na fi mu nekk di Manchester United kon li ko soxal mooy bu concentré club am bi ñu leen dëppale les Red Devils bu gisee rumeur yi am ñu koy véhiculer ci réseau yi mu ne loolee sax du ci prêter benn yoon attention ndax yow mu dal lool kan ngay répandre wàllum rumeur yi ci wàllum presse bi comme média nañ ko tàmmee di def waaye moom lenn dong de moo ko ñor mooy mu concentré ci ay objectif bi nga xam ne moom la bëgg a amal ak waa Manchester United. naam dafa am gaañu waaye gaañu boobee garaaw bu soxandikoo ci Fabrizio Romano yi li nga xam dina joonte bu baax a baax li nga mooy prochaine journée bu Premier League Man City contre Liverpool. Chelsea nag rejoindre na club yi nga bëgg nañ lool le jeune Assane Diao bi am ne mën nañ ko waxte dee benn ndaw la bi nga woowee muy nga wane boppam fa ci Real Betis et que Sénégal ba tey nag dégguñ ci fédération nañ ci def nag ay jéego ndax voilà il n'est pas encore trop tard naam mi ngi joxal avec les petites catégories foofee ci Espagne et que ñoom jot nañ waxtaanal ak famille bu Assane Diao liñ bëgg dong mooy kat fii ak doon lépp yem bu dem doxal ci club bu Nicolas Jackson bu soxandikoo ci Express. Malheureusement pour le joueur catalan bien mooy Gavi dafa amee gaañu kon voilà moom dina toog 6 à 8 mois laata muy ñëwaat ci jonde kon malheureusement dina raté li ngeen mooy Euro 2024 ndaxte dafa amee lu ñu naan déchirure des ligaments voilà du genou droit. ginnaaw gi seen jonte boobee contre joueurs pour rappel ñu daan 3-1 et que naataangoom benn mooy Ferran Torres mu dijee bi nga xam ne jot na nga amal ci jonte bi. coach sa mbir de la Fuente nag mu ne vraiment lu dur la pour moom pour Gavi bi nga xam ne voilà am na gaañu voilà nag ci première action bi nag amul dara lu bokk ak gaañu waaye malheureusement ci second mouvement bi comme niñ ko fësalee ci xibaar yi mooy que voilà zone bi kat voilà dafa tourné te malheureusement loolee dina tàkkat fin de saison pour le jeune combattant des Blaugrana. ay waxtaan nag ñu koy jibal naam doon nañu wax naan kat mën na utali bu baax foofee ci Brésil yor leen waaye buñ moyul nag la technicien italien bi mooy Carlo Ancelotti voilà dina xaatimaat contrat bu bees ak waa Real nana dem ba ñaari at buñ soxandikoo ci Matteo Moretto. jaraaf international bi fii jàll kat voilà moccul ayib dara pour jour yi nga xam ne club yu seeni club am nañ ci ñoom yaakaar lool ginnaaw début de saison bi ñuy wane muy Vinicius Junior, Camavinga, Zaïre Emery, Gabi ñoom ñëpp kat dañu amee gaañu Stéphane Gerrard la jàpp ne kat ñëwul Real de ñëwul Cristiano Ronaldo foofu ci Arabie Saoudite moo gën a jox dayoo kat voilà loolee nga xam ne mooy Saudi Pro League bi. Pape Gueye joué waat na moom dañ ko suspendre ba décembre ci benn litige bi doog ci ma ak waa Watford et moom kat jàpp leen joué na seen jon bi ñu amal contre Olympique Valencia benn équipe bu national 3 jàpp leen la champion d'Afrique nag jot naa jonte yi ci milieu défensif bi avec son club et moom mi nga xam ne nañ koy séntu bu baax ci li mooy prochain CAN Côte d'Ivoire 2023 bonne nouvelle baa ngi nii mooy kat kuréel bi mooy confédération africaine dafa ba léegi kat jël lañ dogal ne kat liñ tënkoon comme mesure naan kat 23 jours donc de lañ may kat équipe nationale bu nekk nga indi ko foofee ca Côte d'Ivoire léegi delluwaat nañ ci ginnaaw léegi kat may nañ sélectionneur yi ñu woo ba 27 jours mooy que ñaar fukki jours ak juróom-ñaar. Dakar coach yi ñoom ñëpp ñoo génnoon ñaawlu kat décision bi nga xam ne jël nañ ko sans pour autant ñu consulter leen ndax ñoom xam nañ seen groupe xam nañ ñuy daj ndax wàllu blessure yi kat mën na gàllankoor li nga xam ne. mooy seeni ay jaune ndax bu convoqué 23 ku ci blessé rek mën nga am jafe-jafe ci seen wàllum plan yi nga xam ne moom lañ bëgg tëral pour am ay résultats yu mucc ayib Aliou Cissé sax boo leen fàttali ko moom bokkoon na ci course yooyu waaye voilà am nañ gain de cause ndax léegi may nañ leen ñu sélectionné 27 joueurs. et que la question qui se pose mooy que est-ce que Aliou Cissé dafa war a woolu kenn mooy Amara Diouf ndax benn ndaw bu xarañ ci li muy amal yal na ko cat seexlu loolee lañ koy ñaanal. waaye nag dafa amee woon gaañu comme ni nga ko fësaloon ci ay xibaar bala nag sur RFM ñi ko jege loolu wan di fësal naan ci ay kàddu kat voilà du mën a
jonte alors que cette information kat dañ doon xaar ba staff médical bi ñu wax ko ci seen gémmiñ ek jàpp leen ginnaaw gi loola bi nga ko fësalee journal bi ci mën ni wuy sport reprendre ko mu ne dafa amee entorse ci genou bi kon dina toog voilà li des ci compétition bi mu forfait waaye moom dafa génne posé nag ne fekk di neenal kat xibaar boobe waaye nag ñi ngi xaar staff médical bu fédération sénégalaise de football ci altine bi kat ñu fësal def ay diagnostic xool ba xam voilà di ndax dina mën a jonte contre waa France bi nga xam ne sa mercredi lañ ko jàpp peut-être 12h GMT ñu ñaanal kat bu baax nag mu wañ a garaaw bu ko defee kat mu mën ñëw bu baax a baax suñ joon bi ñu war a amal contre les Bleuets bi nga xam ne moom kat nañ ko waxte de vraiment nag apportam lu mucc ayib la avec les Lionceaux.